أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk julli di ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. seen mbokk Gora Samb delsi nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miina ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu fukkeelu daje ak ñaar. bi ñuy yëkkati jotaay bi ñu ngi yemoon ci suuratul anbiya yi ci fukkeelu aaya bi kon tey dañuy doore fukkeelu aaya ak benn ci suuratul anbiya. borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu doon wax ak yëfër yi nga xam ne dañuy weddi yonente bi salawaatullahi wasalaamu alayhi weddi yàlla te wax lu leen neex. yàlla di leen wax nag ni am na ñu fi jaaroon jëkk leen weddi woon am fu ma jaar ak ñoom kon yéen bu ngeen weddee war ngeen a xalaat ni mën naa am fu ma jaar ak yéen. kon ñu ngi tey suuratul anbiya ay fukk ak benn. gannaaw auzu billahi min ashaitan rajim yàlla nee na wa kam xasam naa bariwaana ñu dammat bariwaana ñu dammate min xaritin ci dëkk. yàlla nee na bari na dëkk bu ma dammate te li waral ma dammat dëkk ba kaanat zalimatan dëkk ba dafa nekk di aji tooñ maanaam duñ ni dëkk bi la ñuy dammat waaye ñene ca dëkk ba la ñuy faagaagal buñ leen faagaagalee rek loolu mooy dammate nañ dëkk ba. waaw kamul xabariya defe naa lañ koy wax kam gi moom du sifhamiya. waaw kam maalin afaadatu yadi wa kam ima in malakat wa abudi bokkul ak kam kawkaban taxwi sama borom mulxatul i'rab nee na wa kam xasam naa bari waana ñu dammate min qaryatin cib dëkk te kaana zalima dëkk ba dafa tooñ rek ba tax ñu dammate ko. waan sa naa ñu daal di sos baadaha gannaaw ba xawman aaxarin ñeneeni nit. waaw xawman aw nit aaxarina yeneen. nee nañ tooñ bi bu baree amul jafe-jafe bari waana dëkk buñ ma tooñee damay ñëw rek daat fay jële ñooña dammate leen muy faagaagal leen andi ñeneen. waaw faagaagal leen daal di indi ñeneen. ba borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu waxee lii nag daf cee teg ni ba mu waxee ñoom bañ gis mbugal mi nag dafa am nu ñu réagir. loolu mooy lan yàlla ni fa lamma axasu ba ñu yëgee ba sanaa sunu mbugal bañ xamee ni nag mbugal mi agsi na maanaam bañ leen di dig mbugal yéefar yi di leen dig mbugal naan ku def lii nii laa lay mbugale ku def lii ma mbugale la nii bañ gis mbugal mi nag xam ni li leen yàlla digoon agsi na isaahum waaw foofu rek nga gis ni ñoom min haa ci agsi mbugal ma yarkudu nañuy kaddi yarkudun urkud fi rijli. waaw ña ngay këdd suuf si kenn ku nekk yaa ngi këdd suuf si mel ni ki nga xam ne dafa jëlub defet bay dóor suuf si. waaw wala mu ngi noonu kenn ku nekk xam ni nag mbugal mi agsi na ngay réccu loolee ñuy def ak réccu la ku ne yaa ngay dóor say tànk ci suuf. waaw yàlla ni laatar guddu bu leen kaddi bàyyi leen tànk yi ngeen di dóor ci suuf si. waaw bàyyi leen tànk yi ngeen di dóor ci suuf si man de li ma waroon a wax ak yépp yéen lépp wax naa ko. bu dee ay téere la yónnee naa leen ay téere yónni ay yonent defal leen kër yu yaatu yu ngeen ma mën a jaamoo defal leen xéewalit yu ngeen mën a dunde ba jaamu ma yéen a bañoon moo tax yàlla ni laatal kudu. waaw bu leen këdd suuf si nu ngeen di def mu ni warji'u ila ma utriftum fii warji'u maanaam
xalaat leen ci gannaaw warji'u maanaam da ngeen di xalaat ci gannaaw dellu leen ngeen xalaat ila ma utriftum fii ci li nga xam ne xéewale nañ leen ko waaw ba ngeen mën a dund wa masakinikum ak seen dëkkuwaay yu yaatu ya ngeen mën ma faa jaamoo nee na yooyu daal bu ngeen ko xalaatee la'allakum tus'alun mën naa am kon danañ leen laaj ni ndax yàlla moom deful woon ak yéen li mu war a def ak yéen lépp pour ngeen war koo jaam bu boobaa nag ah yàlla yow kay defoon nga li nga war a def mooy rek moo ciy topp tontu bi mooy yàlla yow deseeloo ñu dara fi ñu waroon a féete yëpp féete nga ñu fa andil nga ñu ay téere yónnee nga ñu ay yonent defal nga ñu ay kër yu yaatu jox ñu wërsëg wu ñu mën a dunde waaw ñu kër yu yaatu ñu la mën a jaamu loolu mooy tontu la bu ñu tontoo loolu ba noppi nag lii lañ cay teg xaalu dañu naan yaa way la naa waaw mu ay fuñ jëm waaw li naar bi wax yaa way la naa nun ay funul jëm waaw ay funu jëm bugal ñeel nanu inna kunna zalimin ñun de ñoo nekk di tooñ ñoo tooñ de waaw yàlla def na li mu war a def lépp ñun ñoo def ñun ñoo deful lañu war a def lañ deful nun yàlla nee na bu ñu xasee xam ni mbugal mi agsi na ku ne di kebatu waaw loolu rek la ñuy wax kenn ku ne mel ni lu jëfur niñ koy waxee ku nekk di wax yàlla nee na fama daala dañul tilka daawahum seen woote googu loolu rek la ñuy wax waaw ñun dañoo tooñ yàlla ñun dañoo tooñ ñun dañoo def li ñu war a def ñun de loolu rek la ñuy wax yàlla ne hatta ja'alnahum ba ñu def leen nag xasiidan ñuy ngóobit waaw ngóobit tool dugub bi nga xam ne bay nga ko ba mu ñor nga góob ko boo góobee ba yóbbu dugub ja gannaaw bi nga ko jaagee ba bojjikat ba ñëw bojjal la ba noppi ba nga yóbbu nag la doon dugub ja yépp tool ba des fa nag ba ñu nga tax ma sax ba ñu xapp ko faf la fay des nga xam ne dara desetu fa yàlla nee na bépp dëkk boo xamante ni moyen nañ ma tooñe ma nii ci foofu lay mujj damay mujj rek jël ña fa am solo yonent bu dee yonent amoon na fa bu fa génnee yonent ña jotoon a gëm ñu génn fa comme na mu ko waxee woon démb ña ca des dañuy mujj mel ni mu ngóobit rek la des ca tool ba dootul lenn lu am solo mi ngi noonu xaamidiin ñuy way torox nga xam ne waaw torox maam nekk ci ndànd fay boo xam ne dara nekku fa mel ni lu tool bu ñu góob ba dara desetu fa yàlla nee na nun de wama xalax naa binduñu asamaa asamaan si wal arda ak suuf si wama baynahuma ak jaww ji laa'ibiin ngir ay fo yàlla nee na bind indi ma leen fi waaw pour fo waaw binduma asamaan si ak suuf si ak jaww ji pour fo déedéet jaww ji mooy wama baynahuma li nekk seen diggante ñoom ñaar mooy jaww ji yàlla ni binduma asamaan si ak suuf si ak jaww ji ngirum po déedéet am na leneen lu tax ma bind ko waaw am na leneen lu tax yàlla ni law aradna bu ñu namoon bu ñu naroon an nattaxida ñu jàpp lahwan am fo yàlla neen su ma bëggoon rek bërëb place bu ma fowe waaw lattaxadnaahu min ladunna danaa ko jàpp fii fi man waaw fii fi man in kunna fa'ilin buñ nekkoon di ko def cey wax yàllaa ngi noonu yàlla daal nee na bu bëggoon ab terrain bu mu fowe du ko sàkk ci asamaan si wala mu koy sàkk ci suuf si waaye moom fa mu ne la koy sàkk fa mu ne nag yàllaa ngi fépp waaye dañ ni istawa ala al arsh yàllaa nga ca arsh yàlla ma nga arsh ñu laaj ko imam Malik mu ni al istiwaau maalumun waaw wal kayfiyatu majhulun wa sualu anhu bidaatun nee na yàllaa nga ca arash moom loolu ñu xam la yàllaa nga arash point yàlla ma nga arash neen loolu lu ñu xam la waaw
al istiwaau maalumun yàlla ma nga arash waaw te wasi'a kursiyu samawati wal ard waaw yàlla nee na séesam ba rek moo ëpp asamaan seeg suuf si kon ñun foofa xam-xam àggu fa waaw imam Malik ni al istiwaau maalumun yàlla nga aras loolu moom lu ñu xam la waaw waaye wal kayfiyatu majhulun nu mu fa nekke nag loolu moom kenn tanewula ci dañ ko réere kenn tanewula ci wal kayfiyatu majhulun waaye wa sualu anhu bidaatun di laaj nag naan yàlla nu mu nekke ca aras moom nee na loolu bidaa la mi ngi noonu kon borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu nee na bu ma doon jàpp benn place def ko place fowukaay kon ma def ko fii ma ne waaw yàlla ni bal bàyyil wax jooju nii rek lay doxale mooy lan naqasifu danañu sànni bil xaq ci dëgg alal baatili ci neen nee na fépp foo xam ne lu dul noonu am na fa damay bàyyi ba ñu jekkal ba yaakaar ni noonu la rek nee na ma sànni fa dëgg olof moom tënk na ko ni lu dul dëgg du yàgg yàlla moo ni lépp lu dul dëgg damay bàyyi ba ñu yaakaar ni sax na rek ma sànni fa ak dëgg ga daa di moxoñe neen ga waaw moo tax mu ne bal naqasi fa dañuy sànni bil xaq ci dëgg alal baatili ci neen bu ko defee fa yadd maxuhu mu moñaxe ko mu moñaxe ko waaw moxañe ko dëgg ga daat fay jële neen lu dul dëgg xoola rek jamono sosu yëfari màkka yi nekk fi lu ne ñu def ko waaw lu ne ñu dund ko lu ne ñu def ko ci diine ji waaw lu ne ñu doxale ko ci déndu borom bi jalla jalaaluhu anda kamaaluhu ba yàlla demee ba xam ne neen ba neen ga bari laay wax borom bi gën a xam ñépp ni ak neena fa sax waaw sax ci àdduna bi yépp yàlla dafa jël dëgg muy yenn saa salaam mu aywa mu daal di koy jël daal di koy wàccee ci biir ak neen waaw ci biir neen ci biir yëfar yi aywa dëgg ga ba mu ñëwee nu mu mujjee waaw qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatil daa mujj moo xañe neen ya fa nekkoon yépp daa di samp mu ngi noonu la yàlla di def nee na ak ay jaamam bu ñu nekkee ci neen waaw mu nga noonu moo tax mu ne fa yadd maxuhu mu xañe ko fa idaa huwa am te kon mooy nga daa di gis rek saaxiixun mu daa di folliku neen daa di folliku waaw nga gis rek neen daa di folliku waaw ñu wax nag ni yëfër yi bi yeneen saa sallam di leen wax aayaat yi ak mbiri yàlla ak li yàlla def lépp dañoo waxante ci suuf wala dañoo xalaat ci suuf ni waaw lii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax lépp ndax lii jenn yàlla mën na ko dégg nga ndax lii muy wax nii est-ce que jenn yàlla mën na ko est-ce que yàlla mi amul yàlla yu bari yoo xam ne ñoo koy jàppale loolu la ñuy wax nag yàlla nag ni walakumul waylu loolu ñuy xalaat ci suuf dana leen ci duma walakum ñeel na leen ay alwaylu am mbugal mimma tasifun ci la ñuy melal naan yàlla dafa am ay yeneen yàlla yu ne ci booram di ko jàppale comme ni ko président yi defee yàlla nee na wala hu ñeel na yàlla maanaam yàlla am na moom man fi samawaati képp ku nekk ci asamaan ku ne ci asamaan ci malaaka yàlla nee na maala moom lu dul malaaka lu ne ci asamaan it moo la moom wala ardi ak suuf seet lépp lu ci nekk ci nit ak lu ca aju yàlla nee na maa ko moom waaye waman indahu la nekk fa moom boroomam it boroomam ko moom yàlla nee na kon comme li nga xam ne sàkk naa ko def ko ci asamaan si def ko ci suuf si nee na fii sama arash ji li ci nekk maa ko moom waaw ku fi nekk maa ko moom ñu ne ci malaaka ba mu waxee lii nag yëfër yaa ne kon kat waaw ittaxada allahu waladan kon yàlla am na doom allahu akbar tuuma ju rëy la ñu tuumaal ko borom bi jalla jalaaluhu adda kamaalu ñu ni kon moom ndekk dafa am soxna am ay doom ndax bu tuddee ñi ci asamaan tudd ñi ci suuf ak ñene fa moom ñu ni ñene fa moom ñana ñooñu ay doomam la kii soxnaam waaye loolu dana ko leeral ca kanam waaw loolu dana leer ca kanam
yàlla dina wax moom am na doom wala amul doom te leeroon na sax ca suuratul ixlaas waaw kay mi ngi noonu yàlla ni ñi ne ci moom malaaka yee ñoom de laa yastakbiruun du ñu rëy rëylu lu ma leen def loo dañ koy def waaw laa yaxsuuna allaha maa amarahum gis nga alxuraan ni muy gëndoo lu leen yàlla digal rek dañ koy def waaw laa yastakbiruun an ibadatihi ci jaamu borom lu leen yàlla ni def leen du ñu hésité ñu def loola waaw te wala yastaxsiruun duñu sonn waaw def ba sonn déedéet dañuy def rek te ñoom malaaka yooyu yusabbixuuna layla dañuy sàbbal seen borom guddi wan nahaara ak bëccëg waaw dañuy sàbbal seen borom guddi ak bëccëg mi ngi noonu waaw moo tax sunu mag yi awraad yi nga gis muy am guddi di am bëccëg waaw nga dégg ñu naan wirdu suba ak wirdu ngoon mi ngi noonu yusabbixuuna layla wan nahaara dañuy sàbbal seen borom guddi di sàbbal seen borom bëccëg ñoom malaaka yi te laa yafturuun duñ ko dog cey waaw comme ñoom lekkuñu naanun waaw laa yakuluuna wala yasrabuun wala yanaamuun malaaka moom lekkul naanul nelawul moo tax ci sàbbal boromam rek ci lay sax ñu ngi noonu laa yafturuun yàlla neen duñ ko dog de dañuy continuer rek yàlla ni amit taxasu moo ndax ñoom dañoo jàpp xama yàlla ñuy limal yàlla naan yàlla dafa am yàlla yu koy jàppale xanaa yàlla yii ñu jàpp ci suuf am na ñoom ay yàlla yu ñu jàpp ci kaw suuf ñu ne xanaa yàlla yooyu la ñuy lim di limaale yàlla waaye yàlla kay jeneen yàlla nekkul fa moom yàlla ni amit taxasu wala ndax boog dañoo jàpp alihatan ay yàlla minal ardi ci suuf si hum yunsiruun ci ay yàlla yoo xam ne nag ñoom ñoo leen di dekkal mën nañ leen a dekkal yàlla yoo xam ne dañ leen di mën a wesaare bu ñu faatoo yàlla yi dañ leen di mën a dekkal yàlla nee na xanaa yàlla yi ñuy lim ñoom si dañoo am ay yàlla ci suuf yoo xam ne man nañ li ma man ñu may lim di limaale yooya moo tax ñu ni kon yii yàlla yi def ay yàlla koy def yàlla ni yàlla tudd na léegi asamaan ak suuf tuddoon na ko tuddaat ko damir jii ñu jëm ci asamaan ak suuf la dellu ñu ni waaw borom bi jalla jalaaluhu azza kamaaluhu nee na law kaana bu nekkoon fiihimaa ci asamaan seeg suuf si aalihatun yàlla illallahu judul yàlla la fasadata kon danañ yàq ñoom ñaar nee na asamaan seeg suuf si su amoon yeneen yàlla asamaan si ak suuf si bu fi yeneen yàlla nekkoon judul man waaw judul yàlla kon la fasadata mu yàqu loolu kay dëgg la waaw kon mu yàqu de kon mu yàqu dëkk bu ñaari politiciens yu mag nekk rek boo moytul dëkk ba waaw bu baaxee ci gis-gis it maanaam jikko ya ak jëmm ya dañuy féewoo ñii dañuy ànd ak kii ñii ànd ak kii waaw ñii di wax kii lu bon ñii di wax kii lu bon aywa mbooloo mi ak mbooloo mee di jote saa su nekk waaye bu ñëpp àndee nag am benn kenn rek koo xam ne moo jiite ci la dëkk bay gëne de waaw ñëpp àndandoo kenn jiite waaw jëkk ba ci lay gëne de moo tax yàlla ni asamaan seeg suuf si bu fekkoon ñaari yàlla dañ fee ne kon yàqu na bu yàgg ndax ñii dañuy ànd ak yàlla ji ñi ànd ak yàlla jële waaw yàlla ji ni mois de juin man lay taw nawet bi dafay commencé jéeni ko déedéet man damay xaar ba juillet coow daa di am waaw coow daa di am moo tax yàlla ni law kaana bu nekkoon fiihimaa ci ñoom ñaar muy asamaan si ak suuf si alihatun ay yàlla ilallahu judul yàlla la fasadata kon ñu yàqu ñoom ñaar waaw cey yàlla nag ni kon fa subhanallahi waaw tudd seetlug yàlla war na de kon tudd nañu seetlug yàlla gi rabbil arshi mooy borom arash waaw mooy borom arash yàlla moom arash waaw yàlla jombe na amma yasifun walif li ngeen di melal di jël ay yeneen yàlla di ko fa teg déedéet yàlla nee na jeneen yàlla amul de man rek maa fi ne te yàlla ji nag lu ma neex dama koy def ci nguur gi waaw sama nguur gi damay def lu ma neex kenn du ma wàccee waaw kenn du ma wàccee gis nga de waaw
ñun de fii lu fi waay kawe kawe ak koo mën a doon di njëkk yàgg rek gaa yi taxawal la ni la jàppal ñu dat nga jàpp dat ñu organiser ay élection ñu wàccee la ak keneen ku mën a doon noonu lay demee waaw dem ba mu yàgg rek askan wi daal di fipp rek daal ni na wàcc donte am na ñuy ànd ak yow ba léegi waaye ñii fipp ëpp ñu daal ni la wàccal nga wàcc mu ngi noonu yàlla nag nee na man kenn du ni ma wàccal may wàcc man ndax man rek maa fi ne waaw man rek maa fi ne te laa yusalu amma yafaal yàlla kenn du ko laaj lim def sa nguur gi ni nga ko yore woon déedéet yàlla kenn du ko audité waaw kenn du ko audité yàlla kenn du ko audité mu wàcc ñu naan nañ ko audit ndax léegi déedéet moo tax nguur gi yàlla moom jërul amnistie déedéet jaru ko waaw jaru ko nguur gi yàlla lu ko neex lay def te kenn du jeex dara kenn du ko jeexal dara laa yusalu amma yafaal yàlla nguuram kenn du ko laaj lii muy def lu mu waaw te wowum yusalun gaa yi ci def yàlla nee na ñëpp la ñuy laaj ku fii di nguur wala ku mën a doon yéefar ba lépp yàlla nee na ñëpp laa sañ a laaj wahum yusalun te ñoom nag dañ leen di laaj yàlla ni wala boog man dañ maa bàyyi sax boog ma bañ a nekk ci yàlla yi ñuy compter sànq dañu xanaa dañ maa limaale dañ maa compter wala ak yeneen i yàlla mu ne amit taxasu wala boog dañoo jàpp min duuni wëlif yàlla tey dañoo bàyyi fële yàlla aliha am yeneen i yàlla nag wala boog dañoo am yeneen i yàlla boog bu dul man waaw yàlla niem taataram bu fekkente ni gaa yi dañoo jàpp yeneen i yàlla yu dul man defal ak ñoom nii xul nee leen haatu burhanakum waaw andi leen seen lay yu leer yu wane ni yi ngeen yor ay yàlla la te man nag li yàlla man moom sama yàlla lim man gis ngeen ko waaw gis ngeen ko de haatu burhanakum indi leen seen lay waaw yéen saa salam nag daal di fëgg wala mu yëkkati téere ba mu yor ni leen hada kii muy alquran ji dikru man maaya dafay tudd mbiru képp koo xam ne ànd nag man kuy dund ci jamono ji muy ab jullit ab yéefar kum mën a doon mbir la muy dund téere bii mi ngi koy wax waaw yamu ca wa dikru man qabali di tuddaale mbirum ñi nga xam ne ñoo ma jiitu woon waaw nit yàlla mi ngi tuddaale seen mbir ci téere bi waaw yàlla ne bàyyi leen dal bàyyi wax jooju aksaruhum laa yaalamuun ñu bari ci ñoom dañoo xamul alxaqa dëgg waaw huwa allahu almaliku alxaq dëgg mooy yàlla dañoo xamul dëgg te dëgg gi kenn la mooy borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu waaw bal aksaruhum laa yaalamuuna alxaq yàlla ni bàyyi leen ñu ci bari ci ñoom xamuñu dëgg te fahum ñoom mu'riduun waaw day way du mooyu lañu dëgg waaw du mooyu nañu dëgg mooy du mooyu nañu yàlla du mooyu yonent bi du mooyu alquran du mooyu lépp mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiya ñaar fukkeelu aaya ak ñeent foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi lépp lu ci leer jàpp na yàlla mbaaxam la lu ci lëndëm gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk amatul doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci mën a am ci yooyu in uridu illa al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh aoudu billahi min asheytaani rajim mbokki tafsir baa ngi noonu ñi ngi ci suuratul anbiya yi fukkeelu aaya ak benn yàlla nee na wa kam xasam naa ba bariwaane ma dammate min qaryatin cib dëkk kaanat boo xam ne nekk na waalimatan di aji tooña tax ñu dammate dëkk ba wa ansa naa ñu daal di sos baadaha gannaaw ba ñu faagaagalee dëkk ba xawman aw nit aaxarina ñeneen yàlla nee na falamma axasu bu ñu yëgee ba sanaa sunu mbugal isaahum am te kon mooy nga gis ni ñoom rek min haa ci yëg mbugal ma yar ko duun ña ngay kadd-kaddi yàlla ne laatar ko du bu leen kadd-kaddi bàyyi leen këdda bi ngeen di këdda suuf si warji'u dellu leen ngeen xalaat seen gannaaw ilaa ma utriftum fii jëme ci li nga xam ne xéewale naa leen ko ngeen man ma cee jaamoo wa masakinikum ak seen dëkkuwaay yu yaatu yi bu ko defee bu ngeen ko seetloo ba pare la'allakum tus'aluun amaan mën naa am yéen xëy naa kon yéen ñu laaj leen ndaxam borom bi wàccoo naa ak yéen wala déet bu boobaa tontu bi mooy
yàlla kay lim warloon te ñun lépp donte warloowul dara def na ko xaalu dañuy tay teg nii yaa waylanaa ay waay fu ñu jëm bugal ñeel nañu innaa naka nun kunna zalimin nekk nañ di tooñ de ñoo tooñ yàlla ni xamaa daala dañul de tilka daawaahum seen wote googa fu ñu toll naan ñoo tooñ hatta jaalnaahum ba ñu def leen xasiidan ñuy ngóobit xaamidiin yu way torox de nga xam ne ñu doye di la ñuy doon ba nga xam ne leen fay jële indi ñeneen yàlla nee na wa maa xalax naa bindunu asamaan si wala daak suuf si wa maa baynahuma ak jawwu ji laa'ibiina pour am fo yàlla ni law arad naa bu ñu namoon an nataxisa ñu jàppe asamaan seeg suuf si lahwan am fo waaw kon taxas naahu danañ ko jàppee min la dunnaa fii nun waaw in kunnaa faa'iliin buñ nekkoon di ko def kon daal bërëb bu ñuy foowe fii lañ koy ute bal yàlla ni bàyyil wax jooju naqsifu dañuy sànni bil xaq ci dëgg alal baatili ci neen bu ko defee fa yadmaxuhu mu moxoñe ko fa idaa huwa am te kon mooy nga gis ci saasi rek zaahiqun mu daal di folliku ak neen daal di folliku dëgg daal di placé wu yàlla nag nee na ña nga naan yàlla mii li mu wax lépp mënu ko am na ñeneen ñu koy jàppale yàlla ni wala kumul waylu ñeel na leen am mbugal mi maata si woon loolu ngeen di melal ci seen xel yi naa ni yàlla dafa am ñu koy jàppale danaa leen ci sax duma nag wala hu ñeel na yàlla man fi sama li mu bëgg a wax yàlla bu dee am na ñu koy jàppale kay ñii la mooy yàlla moom ñi ci suuf si ñu moom ñi ca asamaan sax wala hu ñeel na yàlla man fi samaawaati képp ku nekk ci asamaan si wala ardi ak képp ku nekk ci suuf si yàllaa ko moom wa man indahu ak kane ca moom it kane fa yàllaa ko moom muy malaaka ya te ñooña nag laa yastakbiruuna ñoom duñu rëylu an ibadatihi ci jaamu seen borom wala yastahsiruun te ñooña duñu sonn kon kay bu yàlla amee bu dee am ñuy jàppale yàlla ñii la yàlla nee na yusabbixuuna layla te ñoom dañuy sàbbaal guddi wa nahaara ak bëccëg waaw yàlla day ñuy sàbbaal guddi ak bëccëg bu bëggoon ñu ko dimbali maanaam ñii koy dimbali waaye nag yàlla soxlawul kenn ndimbal mu ni yusabbixuuna layla dañuy sàbbaal bëccëg guddi bokk yusabbixuuna layla dañuy sàbbaal seen borom guddi wa nahaara ak bëccëg te laa yafturuun duñ ko dog dañuy sàbbaal rek waaw ndax ñoom lekkuñu naanuñu nelawuñu yàlla ne mi taxadu moo ndax yéefar yi dañoo jàpp alihatan ay yàlla minal ardi ci suuf si di ko lim di limaale yàlla hum yunsirun nga xam ne ñoom ñoo leen di mën a dekkal di leen wisaare law kaana yàlla nee na bu nekkoon fiihima ci asamaan seeg suuf si alihatun ay yàlla ilallahu yurul yàlla la fasadata kon mu yàqu de waaw kon asamaan seeg suuf si yàqu fa subhanallahi kon du naa sellu borom bi rabbil arshi ka nga xam ne mooy borom arash amma yasifun wërif lañ koy melal yàlla lañ koy melal sori na ko te yàlla laa yusalu amma yafal yàlla kenn du ko laaj li mu def waaw hada liman kenn du ko wax yàlla wahum yusalun te ñoom dañ leen di laaj de ku dul yàlla manees na koo laaj ni lii nga def lu tax yàlla ne am ittaxadu wala boog dañoo jàpp min dunihi wërif seen borom aaleetun ak yàlla wala yàlla ni dañ mi taa génnee bokk tànn seen yàllay bopp yàlla nee na yéen saasam lii ku ko def xul neel haatu nan indi burhanakum seen layu leer nañ wan leen nag yow li nga yor yéen moo tax yéen saa sallam ni haada lii muy alquran ji dikru man maay nekk na ci tudd képp ku ànd ak man moo xam muy ku gëm moo xam mooy ku weddi wa dikru man qabli yëmu ca ne tudd na it képp koo xamante ni jiitu woon na ma suwaaram mi ngi ci téere bii yàlla ni bal bàyyil wax jooju aktarum ñu bari ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñu alxaqa dëgg xamuñu yàlla xamuñu yonent bi xamuñu téere bi moo tax fa ñoom mu'riduun way dëddu la ñu yàlla dëddu yonent saa salaam dëddu téere bi mbokk yi ñu ngi ci suuratul anbiya ñaar fukkeelu aaya ak ñeent yàlla na borom bi jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu defal ñu dégg ak topp ba ñu dajawaat ci beneen numéro incha allah asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu